أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokki daara ji asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñi ngi leen di nuyu bu baax tabarakallahu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bool ñu jéggal. ñu ñëwaat ak yéen ci seen ñetteelu jataay ci téere maam Cheikh Alhaji Malick Sy radiallahu anhu bii mu duppee xilaasu zahab fi siirati xayril arab. tabarakallahu tey mu war a nekk sunu ñetteelu jataay insha allahu taala. sunu dars bi passé ñi ngi yemoon ci fi góor gi di waxee ni ma arada raadu wal warqaau tanxibu min hadiliha wa jara damun min alqalami. maanaam sant na yàlla julli ci sangu-sang yi sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i ñoñam ak i saxaabaam mu ni nag loolu nay am ma raada raadu feek dënoo ngay yëngatu wala feek malaaka bu ñuy wax raadu ma ngay yëngu di sabbal boromam ak feek piccum pool ma ngay jooy cuujam ba ak feek rankooñ mi ngi génn di daw di jóge ci xalima. feek loolu ngi am salaatu ak salaamu yàlla bu mu deñ di nekk ci yonent bi ak i ñoñam ak i saxaabaam. léegi nag sant na yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. mu ni nag wa innahu iz araada allahu nashatana abaana min nuurihi nuuran nabil alamin. nee na wa innahu naka liy mbir tey mbir. waaw wa innahu naka liy mbir tey mbir noonu nga koy firee parce que damir gi damiru sha'n la amul fu muy dellu. damiru sha'n doo ko delloo fenn. naka liy mbir tey mbir li am ba des daal mooy iz araada ba nga xamee ni namm na allahu yàlla nashatana sos sunu te mooy bind ñu. bi yàlla bëggee bind mbindeef yi nan la def. abaana la facce abaana la taqalee abaana la dindee nuuran nabi leeru yonent bi alalami kay alam alalami kay borom mandarga alalami kade ku ñu xam. yooyu yépp da koy firi. leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne alam la borom mandarga la ci la dindee leeram min nuurihi mu bàyyi ko ci leeram moom sunu borom subhanahu wa taala. nee na bi yàlla bëggee bind mbindeef yi dafa tibb ci leeru boppam moom yàlla. leeru boppam googu mu tibb leer ga mu bind ca leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag yeneen kainaat yépp mu tibb ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bind ca mbooleem lu am ci kaw suuf. waaw loolu nag boo demee ci al imaamul Qastalaani moom wax na ko innahu lamma taallaqat iradatul xaqi bi ijaadi xalqihi wa taqdiri rizqihi abraza alxaqiqata almuhammadiyata min al anwaari samadiyati fi lxadrati al ahadiyati. loolu la imaamul Qastalaani wax mu nekk wax boo xam ni wax bu xóot la ndax nee na ci alxaqiqatul muhammadiya yàlla bi mu tibbee ci leeram daf ci bind alxaqiqatul muhammadiya. alxaqiqatul muhammadiya nag yaatu na yaatuwaay boo xam ni diggante alxaqiqatul muhammadiya la ca ne ci ay tafasil kenn xamul nu mu toll. yaatu na yaatuwaay bu rëy rëy. waaw xaqiqatul ahmadiya ak alxaqiqatul muhammadiya am na différence bu rëy rëy bu am seen diggante ñoom ñaar. waaw la waaja doon wax naan xuttu lujjatal maarifi taliban lil wuqufi ala alxaqiqati almuhammadiyati fa ida bayni wa baynaha alfu xijabin min nuur walaw danawtu li waxidin minha laxtaraqtu kama taxtariqu shaaratu fi nnaar. kon nga xam ni foofa ay xam-xam la yoo xam ni sunu borom subhanahu wa taala wana ko kenn. nee na ci la tibb bind ci alxaqiqatu almuhammadiya. léegi nag foofa nag fa la yëf ya déparé. moo tax Cheikh Alhaaj Malick bi mu waxee lii andi woon na fi coow lu rëy. wa innahu iz araada allahu nashatana abaana min nuurihi nuuran nabil alami. ba mu waxee lii moom Cheikh Alhaaj Malick coow am na. parce que Maodo dani bi yàlla bëggee bind mbindeef yi dafa tibb ci leeram moom yàlla bind ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallama
ñu ni góor gi dafa juum parce que bu yàlla tibbee ci leeram bind ca leeru yonent bi kon ça veut dire que nii leeru yàlla ga dafa wàññeeku te leeru suñu borom juz'un la yatajazza benn xaaj rek la mën a doon mënta nekk ay xaaj bu yàlla tibbee ci leeram nag bind ci leeru Seydina Muhammad kon leeru yàlla ga dafa wàññeeku te leeru yàlla ga wërta wàññeeku loolu waraloon ñu jam Cheikh Al Hadj Malick ba tax na suñu góor go Cheikh Al Khalifa Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu wa ardaahu wa anna bihi amin am na góor gu ñëwoon ci moom indil ko xilaas bi ni ko Maodo de dafa mel ni dafa juum góor gi ni ko fu mu juume mu ni ko dafa wax ni yàlla bi mu bëggee bind mbindeef yi dafa tibb ci leeram moom yàlla bind ci leeru Seydina Muhammad te bu yàlla tibbee ci leeram bind ca leeru Seydina Muhammad leeru yàlla ga kon dafa am lu ca manqué sëñ Babacar Si ni ko yow de yi dafa mel ni dégguloo ne ko demal ci bitig bi nga jëndal ma fa ñaari sondel indi góor ga dugg ci bitig bi jënd ñaari sondel indi mu jafal benn bi taal ba mu taalee benn bi jël beneen sondel bi ci des jafal ko ci beneen sondel ba ca topp ba mu ko jafalee ci sondel bi ñoom ñaari sondel yépp ñuy tàkk sëñ Babacar Si ni ko waaw sondel bii mujjee tàkk fan la leeram jóge mënu ko xanaa ci leeru sondel bu njëkk bi mënu ko est-ce que wàññi na dara ci leeru sondel bi mënu ko déedéet mënu ko hakaza noonu la yàlla tibbee ci leeram bind ci leeru Seydina Muhammad te leeru yàlla ga dara manqué wucc waaw ca la tontoo waaja ca ñetti baytam ya naan ko nuuru nabiyi habibillahi safwatihi min nuuri rabbi bila raybin wala tuhami falqawlu awla ihtimalan sabitan alanan بحق شافعنا المصرى إلى الحكم فانفي احتمالا لنور سابق كان مخلوقا وواسطة فذاك لم يدم ñetti baytu yooyu ca la tontu ngóor sa kon nga xam ni li Maodo wax am na fu mu ko teg donte am na benn xadis buñ ci nettali muy xadis boo xam ni am na sax ñu wax ni xadis bi xadisu daif la waaye xadis bi nekkul xadisu daif te mooy xadisu jaabir boobu du daif waaye marfu la xadisu marfu nag disponible na pour nekk xadis boo xam ne daif la waaye ni mu disponible pour nekk xadisu daif noonu aussi la disponible pour nekk xadis boo xam ni saxiix la te xadis bi marfu la mooy xadis bi nga xam ni jaabir moo ko nettali jaabir nee na boo demee ci sharxa bi Cheikh Al Hadj Malick Si radiallahu anhu indi na ci xadis bi jaabir moom moo wax ni qultu ya rasulallahi bi abi anta wa ummi axbirni an awali cheyin xalaqahu llahu taala waaw yow yonente bi salaa sallam dama lay laaj nga wax ma lan la yàlla njëkk bind jaabir moo wax loolu yonente bi sunu yonente bi ni ko yaa jaabir inna allaha taala qad xalaqa qabla al ashyaai nuura nabiyika min nuurihi yàlla laata muy bind dara ci kaw suuf sa leeru yonent bii di wax ak yow moom la njëkk bind waaye nag leer ga mi ngi ko jële min nuurihi ci leeram fa jaala dalika nuura yaduuru bil qudrati xaysu shaa allah leer ga di wëndeelu ci qudra ci kattanu suñu borom fu mu neex yàlla mooy xijaab yooyu mu doon dugg dinañ ci ñëw walam yakun fi dalika al waqti lawxun te jamono booba kat ba leer gay wëndeelu ci qudra fu mu neexee yàlla booba lawxun alliwoo lawxu amul lawxul mahfuz amul wala qalamun booba xalima bi yàlla bindee lépp lu am amul wala jannatun booba ajjana amul wala naarun booba sawara amul wala malakun booba malak amul te mooy malaka wala samaun booba asamaan amul wala ardun booba suuf amul wala shamsun booba jant amul wala qamarun booba weer amagul wala jinniyun booba jinne amagul wala insiyun booba nit amagul léegi nag falamma arada allahu xalqal xalqi ba nga xamee ne yàlla bëgg naa bind mbindeef yi qassama zalika nuur arbaata ajza mu jël leeru yonent bi salaa sallam googu séddale ko ci ñeenti xaaj fa xalaqa min al juz'i al awwali al qalama xaaj bu njëkk ba mu jël ko bind ci al xalima bi nga xam ni mu ci la bindee mboolem lu am wa min athani al lawha ñaareelu xaaj ba mu bind ca lawxul mahfuz wa min athalis al arsha ñetteelu xaaj ba mu bind ca arash summa qassama al juz al rabia arbaata ajza mu jëlaat ñeenteelu xaaj ba séddale ko defaat ko ñeenti xaaj fa xalaqa min al awwali xamalat al arsh mu bind ci xaaj bu njëkk ba malaayika yi nga xam ne ñoo yenu arsh alladina yaxmiluuna al arsha wa man xawlahu wa min athani al kursiya xaaju ñaareel ba mu bind ca kursiyu wa min athalisi baaqi al malaikati ñetteelu xaaj ba mu bind ca mbooleem li des ci malaaka yi ba tey mi ngi ci leeru yonent bi de summa qassama rabiata arbaata ajza
mu jël xaaju ñeenteel ba séddale ko ci ñeenti xaaj fa xalaqa min al awwali as-samawati xaaj bu njëkk ba mu bind ci juróom-ñaari asamaan yi wa min as-saani al aradina xaaju ñaareel ba mu bind ca juróom-ñaari suuf yi wa min as-saalis al jannata wan naar xaaju ñetteel ba mu bind ca ajjana ak sawara xanaa mu des benn suma qassama rabiata arbaata ajza mu jël ñeenteelu xaaj ba xaaj ko xaajaat ko ñeenti xaaj fa xalaqa al awwala min al awwali nuura absaari al muminina mu bind ca xaaj bu njëkk ba leeru gis-gisu xolu doomu mindeef yi nga xam ne ay jullit lañu gëm nañ yàlla moo tax biñ ñëwee ci kaw suuf ñu gëm yàlla wa min athani nuura qulubihim mu jël ca xaaju ñaareel ba bind ca seen leer gi nga xam ne mooy bàyyi ko ci seen xol yi wa hiya al maarifatu billah te mooy xam gi ñu xam yàlla wa min athani salisi nuura anfusihim mu bind ca ñetteel ba seen leeru bakkan te mooy at tawxid baatu tawxid boobu te mooy baatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon xadis boobu jabir ibnu abdullah moo ko nettali ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam même bu fekkee sax ni xadis boobu dañu wax ni xadis daif la am na beneen xadis boo xam ne moo gën a garaaw bii te boobu Umar ibn al-Khattab moo ko nettali ba ko yonent bi naan yaa Umaru atadri man ana yow Umar est-ce que xam nga man a kan naan ko ana alladi xalaqa allahu nuuri min nuurihi commencé continuer ba mu jeex xadis boobu mook xadis bi dañoo am alaaka kon bu fekkee weddi nga xadis bi rek da nga war a weddi xadis boobu moo tax kon ñun gëm nañu ni li yàlla jëkk a bind mooy leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw abaana la dindee wa innahu naka luñ mbir tey mbir is araada ba nammee allahu yàlla nashatana sos sunu abaana la facce nuuran nabi leeru yonent bi alalami kade ku ñu xam min nuurihi mu bàyyi ko ci leeram inna al awalima naka awalim yi awalimul aalamul ulwi wa sufli yépp aaliha yi féete kaw monde yi univers yi wa saafilaha ak yi féete suuf yépp aaliha inna al awalima aaliha wa saafilaha ashiatun talaat min afdali nasami waywee tax mu ne aaliha waaye aaliyaha la waroon a wax waywee tax nag mu woyofal masque gi nga xam ni moo nekkoon moo waroon a nekk ci kaw yaagi inna al awalima naka awalim yi te mooy univers yi monde yi aaliha yi féete kaw yépp nga xam ne li ne ci kaw ci ay monde kenn xamul nu mu toll wa saafilaha ak yi féete suuf yépp nga xam ne li ne ci suuf ci ay monde kenn xamul nu mu toll waaye yooyu yépp li muy rëy li ñuy bari ashaatun ay ceeñeer lañu ceeñeer ashaa jamu suaa la suaa mooy mufrad mi mooy benn ceeñeer ñu ko jamoo ci ashaa ay ceeñeer la yoo xam ne talaat fenke na moom ceeñeer yooyu min afdali nasami bàyyi ko ci ngën ji mbindeef waaw mi ngi mel ne jant bi rek ceeñeer ya muy génnee yegg fu ne ceeñeer yooyu ceeñeeru maanaam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy jant bi nga xam ne moo feeñal ceeñeeru univers yi am ci kaw ak ci suuf yépp waaw ashaatun talaat min afdali nasami mu nekk ay awalim yoo xam ne kenn xamul nu mu toll te ji ca gën a siiw ji ca gën a siiw bokk na ci aalamul mulk muy maanaam juróomi aalam ñoo ci gën a siiw muy aalamul laahut ak aalamul jabarut aalamul malakut ak aalamul mulk ak aalamul naasut aalamul mulk nag mooy aalam bii nga xam ni moom la ñu nekk li sa bët di tege suuf si asamaan si moomeel googu loolu kooku mooy aalamul mulk kon nag wa a'lama allahu haadina nubuwatahu wa kaana aadamu bayna annafsi wannasami wa a'lama xamal na allahu yàlla xamal na kan haadina aji gindi sunu ki nga xam ne moo ñuy gindi moo ñuy orienté di ñu teg ci yoonu njub kooku mooy kan mooy Seydina Muhammad yàlla xamal na ko lan la ko xamal nubuwatahu ak nubuwaam xamal na ko ni bu ñëwee ci àddina ab yonent lay doon te kat booba wakaana te booba nekk na aadama bayna nafsi ci diggante yaram wa nasami ak ruux booba yent yàlla aadama mi ngi ci diggante yaram ak ruux waaw an nafsu huna mooy ar ruux boobu waaw an nasam nag mooy jasad kon bayna nafsi ci diggante ruux wa nasami ak yaram noonu nga koy firee bayna nafsi ci diggante ruux wa nasami ak yaram an nafsu huna jasadul insani aw damuhu nafsu buñ ko waxee
danañ ko wax te fekk lañ ci jublu mooy yaramu doomu aadama wala sax deretam léeg-léeg sax dinañ ko wax te fekk deret lañ ci jublu nafs bi firi bakkan boo demee ci xamatuma asma bi la xawma muxaddima am na fu muy wax nafsun saailatun mooy bakkan mooy deret gi yol foofu deret lay firi mais firiwul bakkan kon léeg-léeg ñu wax nafsu te fekk booba deret lañ ci namm waaye léeg-léeg it ñu wax ko te fekk booba yaram lañ ci namm booba yonent yàlla aadama mi ngi ci diggante yaram ak ruux jëmm ju taxaw la rek waaye amagul ruux aadama mi nga xam ne mooy cosaanal mbindeef yi booba la yàlla xamal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko bu ñëwee ci àddina ab yonent lay doon waaw bayna nafsi wa nasami uyunu l arwaaxi min nuuril hudan bajasat fa innahu l jinsu laala maadinu sutumi uyunu l arwaaxi nee na jëmmi ruux yi te mooy ruux yi gën a sell ci ruux yi ay xaalisaha ka arwaaxil anbiya ruux yi gën a sell ci ruux yi lu mel ni ruuxu anbiya uy 124 000 yonent yi way wee tax nag nga dar ju hamza gi ni uyunul arwaaxi moo tax nga jàngee ko noonu de ko jàngee noonu bañ koo jàngee uyunul arwaaxi boo ko jàngee uyunul arwaaxi rek way wee du ko attan moo tax hamza gi fokk nga darju ko wax ni uyunul arwaaxi ruux yi gën a sell ci ruux yi te mooy ruuxu yonent yi ñoom day in bajasat balle nañu in bajasat bi maana in fajarat waznan wa maanan in bajasat ay in fajarat waznan ñoo toll la waznu ak maana balle nañu min nuuril huda ci leeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam al huda mooy ku jubka di yonent bi sallallahu alayhi wasallam arwaax yooyu yu sell yépp mi ngi bàyyi ko ci ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndegam arwaaxul anbiya nag ñoo bàyyi ko ci ruuxu yonent bi kon yeneen arwaax yi du ma ta wax kon nag fa innahu naka moom yonent bi al jinsu mooy xeet wa al aala bay aji kawe al jinsul aala kal jinsil aali al murtafia ala al ajnas wal abul akbar li jamii al mawjudati wan naas waaw mooy xeet bi nga xam ni moo gën a kawe ci xeet yi mooy baay bi nga xam ni mooy baay bi gën a mag ci mboolem mbindeef yi ak mboolem doomu aadama yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy seen baay mooy seen cosaan maadinu sutumi mooy mbellum cosaan yi mbell maadin mooy li ñuy wax phosphate xam nga phosphate cosaan la parce que danañ ci defar yu bari karaw yi ngay gis ak ay yenn armignon yeeg yu ci bëree bëri foofu lañ koy defaree kon moom mooy cosaan ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag moom mooy maadinul mawjudaat moom mooy cosaan yépp mooy mbellum cosaan yi as sutum bi dammi siini wa taa mooy al usul as sutumi mooy firi ay cosaan al usul dégg nga baat boobu nag xaw ma mufradam waaw mufradam moom wax dëgg yàlla xaw ma ko bu fekkee ndegam am na mufrad dégg nga maadini sutumi wa xalqul axlaaqi baasul anbiya li zuhurihi muqaddimatun faalam wala tanami wa xalqul axlaaqi gis nga foofu noonu nga koy jàngee hamza gi tamit da nga koy darj nga bañ a wax wa xalqul axlaaqi boo waxee loolu wazn bi du ko maye te ku ne xam na ni wazn bi way wi mi ngi ko tëgg ci baxru basit waaw wa xalqul axlaaqi bind gi yàlla bind mindee fi baasul anbiya ak yónni gi mu yónni yonent yi baasul anbiya da ko ci ataf te indiwul waaw gi maatufun bi xëyri waawin la wa xalqul axlaaqi wa baasul anbiyaai mu dagg waaw ataf googu mu dagg ko ba noppi anbiyaai hamza ga mu dagg ko ndax way wi kon nag bind gi yàlla bind mindee fi baasul anbiya ak yónni gi yàlla yónni yonent yi nga ne ko góor gi ñaar yooyu loo ci wax mu ni muqaddimatun publicité la wala muqaddimatun ak yër la waaw ak yër la noonu loo ko mag ñi daan firi li zuhurihi ngir nam ma feeñuk yonent bi wala boo bañee sonn neel muqaddimatun publicité la rek yónni gi yàlla yónni mbindeef yi bind gi yàlla bind mbindeef yi ak yónni gi mu yónni yonent yi dafa bëgg a publicité li zuhurihi ngir nam ma feeñuk yonent bi sallallahu alayhi wasallam da leen di publicité loo di wane ni ngën ji mbindeef mi ngi ñëw parce que tey Macky Sall mi nga xam ne mooy président de la République du Sénégal bu fekkoon day ñëw ci benn barab moo xam Tiwaawoon la wala muy ñëw feneen yeneen ministres yépp ñoo ko fiy jiitu waaw borom domba tànk yépp danañ ko fi jiitu ñëpp ñëw moom mooy mujjee ñëw parce que moom mooy kilifa gi ba agsee rek ñoo xam ne ki ñu doon xaar agsi na
yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag noonu la mel bind gi yàlla bind mbindeef yi ak yónni gi mu doon yónni yonent yi daf doon publicité ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñëw ba ci ki ci mujj di yonent yàlla Isa moom bi mu ñëwee dafa annoncé dafa annoncé dikkug yonent bi sallallahu alayhi wasallam yati min baadi ismuhu ahmad falamma jaahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin moom la borom hamziya doon wax ma madat fatratun min ar-rusuli illa basharat qawmaha bika al anbiya amul benn fatra bu jàll fatra mooy lu dox ci diggante yonent ak morom ma léeg-léeg ab yonent faatu le fait que le temps que yàlla di yónniwaat ab yonent ñu toog ay at yooyu mooy fatra amul benn fatra bu jàll lu dul yonent ba ca mujj bégle na ay xeetam ni sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñëw moom la wax fii kon nag waxal xul axlaaqi bind gi yàlla bind mbindeef yi baasul anbiya ak yónni gi yàlla yónni yonent yi loolu day xamal ni muqaddimatun publicité la li zuhurihi ngir namma feeñuk sallallahu alayhi wa sallam mu ni faalam xamal loolu de wala tanami tabul sàggan waaw laa tanam baatu laa tanam mi ngi jóge ci naama min naama iza ghafala naama bi fii sàggan na iza ghafala ay laa taghfal bul sàggan ba doo xam loolu bu ko defee kon mbokk yi xam naa ñu yem ci juróomi baytu yooyu insha allahu taala bëggoon nañ sax mu gën a gudd waaye nag dañuy bañ audio bi gën a gudd ñu ngi yem foofu insha allahu taala di leen jéggulu rek lu ci jub rek ñu xam ne ci borom bi la subhanahu wa taala lu ci dëng rek ñu jéggal ñu ko te xam ni gàtt xam-xam la ak sunu làmmiñ wu dëng in uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daara ji asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh